nga xam ne day tax a mucc ba noppi am yiwu àdduna ak alaxira rawatina wërsëg wu lew a lew mu ne bokk na ci yooya ñoo ngi leen di nuyu di leen dalal bu baax a baax seen bi di leen wax ngeen wéy di abonné te activé cloche notification bi dina waral bépp vidéo bu ñu dugal nga daal di koy am ñu ngi lay ñaan nga seen vidéo bi tey nag duo bi leen nar a indil ànd ko benn sëriñ di borom xam-xam di ko yàlla may di ko wax yàlla na ko yàlla yokki leeram tax ñu ci barkeem di sëriñ Abdourahmane Mbacké dëkkoon fii sa Daaru Muxti di borom xam-xam tey nag ñu fas yéene ànd ak moom ci waxtaan bu am solo ci lu jëm ci wàllum ubbeeku mooy ci wàllum wërsëg ki nga xamee ne bëgg na yàlla suñu borom di ko dimbali ci àddunaam ci ay secret yoo xam ne bu ko defee suñu borom bi ginnaaw gi loolu suñu borom mën na koo dimbale bu baax a baax ci wërsëg ci li muy suturloo incha allah comme nag suñu borom mooy may wante jaam bi day sawlu lépp lu fi joxe rek mën nga koo def gis ba ñu ko gis nga dem ba depuis jëmmi jamono nga gis ko ndax mbir suñu borom moo demee noonu mais lépp lu si mën di am rek def ko te yàlla tax ngir jëmmi suñu borom ji lépp lu si mën di am te nga xam ne xéewalu suñu borom la kon diñ leen di bàyyi ngeen teewlu ko diglu njëriñ yi mën koo jëriñoo bu fekkee ne tamit yaakaar nga ni boo ko partagé keneen moom mu jëriñu si ñu ngi lay ñaan nga yónnee ko mu jëriñu si comme ni nga ko jëriñoo di rafetlu bu baax a baax ak am mbégte ci topp ngeen ñi faral di topp fii ci seen bi ñu leen di indil lépp loo xam ne am na solo tey waxtaan boobu li leen di indil ngeen teewlu ko bu leen di fàtte di seen vidéo bi di ko partagé ndax nit ñi mën see jëriñu bu baax a baax jërë ngeen jëf. day wax yi nga xam ne day tax a mucc ba noppi am yiwu àdduna ak alaxira rawatina wërsëg wu lew a lew mu ne bokk na ci yooya julli yoor yoor sàmmoonte julli yoor yoor yonent bi nee na day tax nga am wërsëg tàggoog ñàkk julli gu bokkut ak yoor yoor itam noonu la mel boolem julli naafile yi loo ci bari di sàmmoonteeg moom rek day tax nga tàggoog ñàkk bari le wërsëg lu bokkut ak nag tuyaabay alaxira ja yonent bi nee na woon Abu Hurayra deel farlu ci julli te di ko digal sa waa kër ndax boo farloo ci julli te di ko digal sa waa kër ngeen bokk di sàmmonteeg julli juróom ak xeeti julli naafile yi yàlla da lay andil wërsëg woo xam ne sax foogoo ko yaa sa njaboot bokk na ci tax a mucc tey tax a am lépp loo bëgg nga taxoo am jàpp saa yoo toj ne daal di jàppaat ibnu abdissalaam dafa bokkoon ci yahood yi walbatiku dugg ci lislaam mu ne fekk naa ci lenn ci téere yi yàlla wàcce woon ci asamaan ñene fekk na ci yenn téere yi ñu bind ci ne ku fexe ba saa yoo toj ne daal di jàppaat di moytoo dugg ci néegi jigéen di moytoo wuti alal doo xam ne léwut ku boole yooyu yàlla wërsëgal ko ci àdduna wërsëg bu yaatoo yaatu woo xam ne kenn du ko mën a takk ak xam na mu toll bokk na ci taxal wërsëg bu yaatu te lew nga farlu ci saa yoo tukkee sa kër rek nuyu ña fa fekk su fekkee fekkoo fa kenn nag nga nuyu sa bopp ak malaaka yi ànd yow wax assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin loolu dana tax a bari wërsëgu yaatu te lew bokk na ci tax yàlla bari sa wërsëg nga tuddee sa doom Muhammad wala Ahmad maanaam tuddee ko yonante bi dana tax yàlla may la wërsëgu yaatoo yaatu mu ne nee na kuy tëdd jàng aw saar ci alquran foofu nag moom ràññale wuñu fi benn saar mel ne kon saar woo jàng rek bu baax buy tëdd daa jàng aw saar ci alquran yàlla da lay booleeg malaaka moo xam ne moo lay sàmm ba dara du la mën a lor ba ba ngay yeewu daañu tàmm nag booy tëdd nga jàng fatiha ak kursi yu ak lixlaas
ak falaq ak naasi